qul waxal yow Muhammad ñeexal ñi lay laaj ne sa yàlla jooju ci ban matière lañ ko liggéey wurus laam xaalis la ne leen huwa naka lay mbir tey mbir allahu yàlla moomu ngeen may laaj ahadun kenn la waxut ne waahidun ndax boo ne waahid man ngaa wax isnaani man ngaa wax ne rajulun laa yuqaawimuhu waahidun góor la goo xam ne ñaar kenn mënta bëggante ñoom moom waaye kon ñaar mbaa ñett buñ bëggante mën nañ koo not waaye nag ahad la wax yàlla boo ne ahad nag mënatoo waxati isnaani moo tax mag ñi daan wax ne huwa naka lay mbir tey mbir allahu yàlla ahadun bàjjo la allahu yàlla moomu samadu mooy kiñ jublu ci mbooleem xaajo yi lam yelit moom de jurut kenn xutee naag Maryama kon du yàlla walam yuulat juree fut ko xutee naag Isa ak Usayru dañ leen a jur walam yàkkun nekkut ahadun kenn ku fa andi nawle la ñel kum niroog amut ndax laysa ka mislihi shay'un allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsir alquran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu ci envoyer message WhatsApp incha allahu rabbi di nga ci jot